ginnaaw ñoom ñoo amul fitu taxaw di waxal sëriñ bi lu nekkul ñun tamit war nañoo am fitu taxaw ne li ngeen waxal sëriñ bi amut. damaa dégg am kuy firi ni wasoo xilaafin lil bariyati maha wasoo xinan bi nafsihi lii jamaa nga ko sëriñ Tuubaa dani yàlla wasoo xilaafin dafa wuute ku wuute la lil bariyati mbooleem nin bind ma am mboole seen daal ni wasoo xinan ku doylu la yàlla ku doylu la ci boppam bi nafsihi yàlla soxlawul kenn dara ku dul yàlla soxlaal nga mbindeef dara baat ba mu ko daañele nag lii jamaa nga xam ni ñun sax bi ñu koy firil ci ak tuut tànk mooy jamaa boole na xéewal yëpp lii ñee la man xaadimu rasul déggal am ko wax ni jamaa boole na lee mu njëkk a wax lépp lii ñee la man xaadimu rasul maanaam moo ni Sëriñ Tuubaa am nee na man maa boole jiitu ak des ak wuuteeg mbindeef yi ak doylu ci sama bopp maam jël li nga xam ne yàlla la ko Sëriñ Tuubaa doon jagleel mu ni sëriñ bi daa wax ni moom moo ko jagoo jamaa lii. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. tey nag tomb bi nga xam ni bëgg nañ cee fàttalante ci guddi gu tedd gu màgg gii tomb bi tey day jëm ci tawxiid ponk la ci ponk lislaam yi ndax ñetti mbir ñoom ñooy daje lislaam doog a mat mooy tawxiid ju leer naññi set wicc ak lislaam ju dëppoo ak sunna ak lexsaan ñett yii ñooy daje diine daal di taxaw ak i kenoom benn du dem bàyyi moroomam waaye ñett yépp mën nañ ni bi ci gën mooy tawxiid Seexul Xaddiim wax na ci Mawaahibul Quddus di téere bu mu teel a way nag nga xam ni ku ñu wax imaam Sanusi moo ko wayoon tudde ko ummul barahil ndax lay ya ca nekk ci lislaam te ca layal yàlla bu baax a baax a baax amug yàlla gi desug yàlla gi yàlla nekk gi mu nekk moom lépp ak nekk gi mu nekk di yàlla moom mooy uluhiyya ak nekk gi mu nekk di koo xam ni moo amal lépp layal ci yàlla lay yu am solo ñu tuddee ko ummul barahil mooy nday lay yi mu nekkoon téere bu gudd nag Seexul Xaddiim baayam daan ko jàngale baayam Sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu xam ngeen ni ci boroom xam-xam yi ëppoon xam-xam ci Sénégal la bokkoon daaraam da daan riir mbooleem ñi ne ci réew mi daan dem di fa sàkku xam-xam waaye Seexul Xaddiim ci teela matam ak yàlla waaj gum ko waajal mu jël téere boobu di ummul barahil way ko tudde ko Mawaahibul Quddus mooy may aji sell ji subhanahu wa taala ba Sëñ Mor Anta Sali jàngale na ko ci daara ji ñu bëri bokk na ci ñi gën a ràññeeku maam Seex Anta ak Sëñ Aafiya mi nga xam ni rakk la ci moom jàngale ko ci daara ji bu baax a baax a baax kon xam ngeen teel na koo way ndax way juróom bi muy génn àdduna booba sëriñ bi ñeent fukki atam matul booba sëriñ bi mi ngi ci fanweeri at ak lu topp rek kon teel naa way téere boobu lool sëriñ bi wax na ci biir ni xam-xam bii di tawxiid su fekkoon da nga koo xam moom dong te xamoo beneen xam-xam man ngaa mucc ëllëg yowmal xiyaam waaye boo xamoon xam-xam yépp ci xamoo tawxiid sëriñ bi nee na doo mucc kon
dafa mel ni kon ñett yëpp suñ dajee bi ci ëpp solo mooy tawxiid moo mënta ñàkk. tawxiid moomu nag li tax ma jël tomb boobu ci jamono jii danoo toll ci jamono joo xam ni ndaw yi seytaane mbër mu mag moomu nga xam ni ba mu léewtoog ñun dafa yàgg. xam ngeen ni seytaane iblis sunu maam Adama alayhi salaam moo ko xañ garaatam yu rëy ya ba nga xam ni yàlla def na ko muy njiit ci malaayika yépp sax far jiitewul jinne rek yi mu bokkoon iblis jinne la waaye demoon na ba jiite kuréeli malaayika yi maanaam àggoon na ca njobbaxtalu garab ga waaye bam ca àggee nag xelam ci sées bi yàlla toog ci la nekkoon moom iblis. xam ngeen njobbaxtalu garab boo xasee ba yéeg ci ba àgg ca kaw soo bëggee seqiwaat tànk jëm ca kaw daanu rek. njobbaxtalu garab boo ci àggee liy nekk sa sowetaas mooy nga taxaw fa nga nekk waaye boo jéemee yëkkatiwaat tànk ab car dafa du nekk moo tax daanu rek. moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu àggee foofa sax dafa am lu ko fay toogloo mooy nga doon abdullahi mooy tax boo àggee ca njobbaxtalu garab la doo daanu doon jaamu bu yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ni moo waral guddi gii te Sëriñ Tuubaa wax ni soo bëggee xam kan mooy yonent bi demal nga jàng sóoratu Najmi. maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muqayyabatun fal taqra an suratu Najmi. boo demee ci suratu Najmi ba muy départ ci ron garab gi abdullahi la tudd subhaanallazi asra bi abdihi. waaye foofu li ma fi bëgg a jàngale mooy bi mu demee ba àgg ca njoppaxtalu garab ga yàllaa ko woowee abdullahi. suma dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna foofa fa awha ila abdihi loolu laa bëgg a wax. suma dana fa tadalla ba mu demee ba jege boroomam subhanahu wa taala am sax mu dellu ni fa kaana qaaba qawsayni aw adna sax qawsayni mooy ñaari wëñ gu sew googu ñaari wëñ yu taqaloo jege na noonu yàlla wala sax aw adna mu gën a jege ñaari wëñ yooyu kon àgg na ca ño baxtal la xanaa boog xanaa foofu kon yàlla la waroon a tudd nin ko gisee léegi waaye foofa yàlla dañu fa awhaa ma wax yu fa ilaa abdihi jëme ci sama jaam bii ma awhaa la ma ko wax yu kon dama fa bëgg a jàngale ni kon nit ki wala jaam bi lum gën a jege boroomam la ko fay taxa sax mooy al ubudiyya nekk fa ab jaam. kon nit ki mënta jege yàlla ba doon yàlla, nit mënta am menn maqaama ci yàlla ba doon yàlla. jërëjëf kon laa ilaha illa allahu yàlla sunu borom moom rekk moo di buur. nguuram gi diggaalewu ko kenn, lu ko neex mu am lu ko neexul du am, te kenn du ko dimbali ci dara. lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, coobareem rekk lay jëfe ci lu ne, ak kàttanu boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam. yàlla suñ borom aajowul jëm ci kenn, te ku nekk aajo nga jëm ci moom.
mi ngi dund gu tàmbalewul fenn yemul fenn dana dégg nekk xam na la nekk ci sam xel te kenn ku nekk da nga mas a wéet ak moom ba defe ni yow rekk la mas a bind mbokk yi yàlla suñu borom moo nu amal ba nu amagul moo ni dundal bi nu amee moo ni wërsëgal moo ni rey moo ni dekkal ci lu dul sikk ginnaaw bi mu ñu dekkalee itam dana nu dajale ci benn bërëb ci benn bis dina woo kenn ku nekk mu seet la nga daan def bu dee lu baax mu fayale ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk jërëjëf mënoon ngaa woote rek de waaw bu dee lu bon tamit mu fayee ko sawara mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk te kenn du ko mën a faj kenn ku ne sa bopp ngay tal lii ma wax léegi nag Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul bi mu ñuy firil laa ilaha illallah nii la ko firee boo demee ci xortul ayni ca bopp téere ba da nga ko fekk wax jii ma wax nii la ko waxe laa ilaha illallah mooy yàlla rek kay yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon tawxiid dañ cee àgg ci war koo beesalaat ni ko Serigne Touba jàngale woon liñ doon wax léegi nuroog lool ni ko Serigne Touba jàngalee Serigne bi wax ni wa huwa xaddiimun wax ni sax amuk yàlla gi la njëkk ni wujudu xaqiqun bi rabbikum tasdiqu imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu li ngay njëkk a def mooy gëm ni yàlla ku am la yàlla ku am la te amam gi dëgg la mbokki yàlla ku am la te ndaka jekk ku am la te jékki-jékkiwul am te it sàkkul boppam te jékki-jékkiwul am te ndaka jekk ku am la Sëriñ Tuubaa tegte ni wa huwa xaddiimun maa lahu bidaaya wa soo baqaayin maa lahu nihaaya yàlla suñu borom mbokk yi amam gi dalewul fenn lépp loo gis mu am rek xaadis la dafa sosu am fu mu tàmbalee am jaar-jaar am fu muy yem tant bi ñu toog rek doy na ci xalaat am na ñun fi daan bokk di toogal danoo amoon bisub juddu am jaar-jaar am bisub faatu am na sax ñun fi bokk daan toogal ñu am bisub juddu am jaar-jaar ca tey jii tooguñu fi ngir wéradi kon yàlla rek mooy koo xam ni moo dalewul fenn Sëriñ Tuubaa dani wa huwa xaddiimun maa lahu bidaaya wa suu baqaayin maa lahu nihaaya yàlla desam gi it amul fu muy yem tegte ni wasoo xilaafin lil barriyati maha wasoo xinan bi nafsihi li jamaa Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ku wuute la ak mbindeef yëpp maa ngi koy wax léegi Sëriñ Souhaïbou bi mi ngi koy wax léegi yàlla du nit du jinne du malaayika du mala amul dara lu ñuy nuróoleeg suñu borom jamono ji nag da ngay dégg ku dem banaan fëgg dënam ni maa yàlla am xar sax nga jàkkaarloo moom ni mooy yàlla te bu la neexee tëral paaka ren bi yooyu loolu mooy lan ñu dem ba jamono ci sunu biir ay kuréel dajaloo naan Sëriñ Tuubaa mooy yàlla maanaam da ngay defe ne da ngay yëkkati sëriñ bi di ko teg ci bërëb fekk yow yaa ngi jéem a wàcce sëriñ bi waaye sëriñ bi moom du wàcc de darajati taalu walayta tanxafid wa man naha min al wara xafdid xufid sëñ bi yàlla yëkkati ko ba noppi du wàcc mukk yow yaay mujj wàcc yow kon su àggee ci jamono ju mel noonu ba ay kuréel taxaw
di askanale koo xam ni mbindam yépp weesu wala abdullahi wa xadimi rasulillahi wax dëgg yàlla sos dëgg weesuwul lool. jàng ngeen fii léegi kii doon jàng léegi naan yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu waaye dëgg-dëgg waaye kii lii la wax. fi ma doon waxee léegi yàlla di ci wax melokaani yàlla yi ca noppeeguma ba mu koy tàmbali dañuy yaqulu man laysa yesaalu yahmadu malikuhu abdul xadimu ahmadu dañuy yaqulu dana wax man ki nga xam ni laysa yesaalu mës la dañ yahmadu di sant malikuhu boromam abdul xadimu kii ab jaamu yàlla di liggéeykat yonente bi ahmadu mooy ahmadu bamba. mbokk yi Sëriñ Tuubaa tur wi mu askana la boppam mooy abdullahi. as njaam si ma doon wax léegi as njaam si Abdul Ahad Mbàkke moom la tudde woon boppam signature am yépp looloo ci nekk hubbaydu rabbi wabnu sayqihi ba damay signature si Abdul Ahad Mbàkke loolu nga fa daan fekk hubbaydu rabbi njaamas yàlla wabnu sayqihi di doomi sëriñam. mbokk yi nan dellu si waat kenn na laat yàlla jox ko gëdd ji mu moom ni nu ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Sëriñ Tuubaa nee na wa waxidun ma in lahu min saanin walam yasal jalla azimu sahni. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla wa waxidun kenn la ma in lahu min saanin te déedéet am ñaareel di ko ñeel moom yàlla. bissaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarada al fardu allazi lii xamaha. déggal wax jooju sëriñ bi nee na yàlla kenn la ci jëmmam ji amu ci ñaareel. yàlla kenn la ci ay jëfam amu ci ñaareel. yàlla kenn la ci meloom amul melowu mel ni yàlla subhanahu wa taala. maa ngi dégg fan yee am koo xam ni bayit bi ci kanamam ci télé la nekk sax ñépp di ko déglu ndax bi mu ne wasoo xilaafin lil ndax sëriñ bi nag faaw ñu layal ko nag ñun ñi xam tuuti ñi ne ci télé rajo yi di wax te li ñuy wax dara amu ci su noppee bu ëllëgee ñu layee ko ak sëriñ bi ginnaaw ñoo amu fitu taxaw di waxal sëriñ bi lu nekkul. ñun tamit war nañoo am fitu taxaw ne li ngeen waxal sëriñ bi amut. damaa dégg am kuy firi ni wasoo xilaafin lil bariyati maha wasoo xinan bi nafsihi lii jamaa. nga ko sëriñ Tuubaa dani yàlla wasoo xilaafin dafa wuute ku wuute la lil bariyati mbooleem nin bind ma am mboole seen daal ni wasoo xinan ku doylu la yàlla ku doylu la ci boppam bi nafsihi yàlla soxlawul kenn dara ku dul yàlla soxlaal nga mbindeef dara. baat ba mu ko daañele nag lii jamaa nga xam ni ñun sax bi ñu koy firil ci ak tuut tànk mooy jamaa boole na xéewal yépp lii ñee la man xaadimu rasul. déggal am ko wax ni jamaa boole na lee mu njëkk a wax lépp lii ñee la man xaadimu rasul. maanaam moo ni Sëriñ Tuubaa am nee na man maa boole jiitu ak des ak wuuteeg mbindeef yi ak doylu ci sama bopp. maam jël li nga xam ne yàlla la ko Sëriñ Tuubaa doon jagleel mu ni sëriñ bi daa wax ni moom moo ko jagoo jamaa lii. fekk sëriñ bi dani yàlla ci boppam moo boole xéewal yi jox ma man xaadimu rasul. ndax tazawudu shiqaar bi ko Sëriñ Tuubaa de way daa fekk mu jóge ci géej gi am ñu ni gànnaar la am ñu ni njaareem la boobu fekk na mu liggéey ba noppi. fekk na mu liggéey ba yàlla di ko fay moo tax téere bi da nga ci gis lu bari mu ciy delluwaat di wax naan yàlla defal na ma nangam yàlla defal na ma nangam. mbokk yi nan delloo si waat sunu xel Seex Ahmadul Muntaqa yal na ko fi yàlla bàyyi itam wér. dégg ngeen ci déclaration màggal gi
bin defee déclaration ba noppi dafa jëlal kàddu gi boppam daan ni maa ngi dégg nag ci dëkk bi am ñu fi toog di askanale Serigne Touba naan yàlla la tooñ nañ sëriñ bi tooñ nañ yoonu murid tooñ nañ jullit yépp deful yàlla lu tax mu xañ ko ko léeg-léeg sax nit ci ak ñàkk xelam yàlla nattoo ko teraanga jooju mu ni yàlla dama teral mu ni lii kat dama koo yeyoo fa amal insaanu ida mabtalahu rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbiya mu ni akramani wa amma isa mabtalahu fa xadra alayhi rizqahu fa yaqulu rabbiya mu ni ahanani léeg-léeg sax nit ci ak ñàkk xelam yàlla teg ko lu mel noonu mu ni yàlla damaa doyadil mu jàpp ni yàlla da koo doyadil fekk na loolu ab natt la ci moom ndax ida mabtalaahu la wax yow même jox ñaari tànk sax ida mabtalaahu dalaa natt sa tànk yooyu dee ci dox lu neex yàlla salaam yow dee ci wax lu neex yàlla sa bët yooyu dee ci xool lu neex yàlla te sax foofu lañ bëggoon a daaneele mbokk yi jamono jii ñu toll dafa nekk jamono joo xam ni dafa mel ni lu xaw a màggat ñu doon dund ci jamono ju njëkk ja ëppoon na sens lool ndax ñoom daanañ xëy suba ba ngoon daaw ñu dégg lu naqari yàlla daanañ xëy suba ba ngoon daaw ñu wax lu neexul yàlla daanañ xëy suba ba ngoon daaw ñu xool lu neexul yàlla foofu kay su amee xol faw mu baax xol faw mu baax ñu toll ci jamono joo xam ne ku xëy bu la neexee bu la naqaree da nga xool lu naqari yàlla da nga déglu lu naqari yàlla da nga wax lu naqari yàlla jamono jooju ci lañ toll xam nga Tuubaa lu tax Sëñ Tuubaa sanc ko mooy ñim doon yar ñu bañ a xool lu naqari yàlla ñu bañ a dégg lu naqari yàlla bañ a gis lu naqari yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa sancoon Tuubaa te bi mbooloo yu bëree sax seex si tàmbali ñim doon tàmbali defar takk ay soxna di indi sëñ bi daa tuxuwaat Mbàkke Bari Jolof fa la jógee dem ci géej gi lépp ngir bëgg a wéet ak taalibe yim daan yar rek foofu nag liñ fiy jàngale mooy fii jamono toll ngeen di ma déglu bu baax a baax nag xel yàlla dafa jël xel tàbbal ko ci biir xol jël xol tàbbal ko ci biir ruux xel mooy root xel moo yor paan bi paan dem ci robinet bi dékk ba mu fees waaye xel bu ñëwee paanam boobu am na ndaalum koy sotti ndax yéen ngi may déglu ndaal li muy sotti mooy xol ci lay sotti bu sottee paanam boobu ba noppi nag dafa am jëmm ju ñuy wax ruux day ñëw tiim paan bi naan li ci nekk xel nag ñetti rootuwaay la am xel maa ngi dellusiwaat xel ñetti rootuwaay la am fi mu ne li nga mën a xalaat mooy li nga gis li nga dégg li ngay wax loolu kese nga mën a xalaat mënoo xalaat la neen nit li muy xalaat mooy lim gis lim dégg li muy wax su ma noppee dinaa leen delloo ci technologie li xew nii Facebook YouTube Instagram ak lu mel ni WhatsApp ak lu mel ni TikTok kon bët xel mi ngi roote ci ñetti bërëb yooyu kon taatan na ndoxam ci ndoxum bët paanam ci ndoxum bët ak ndoxum nopp ak ndoxum làmmiñ bi mu ko sottee ci ndaal xol ruuxu ñëw jëfandikoo ko su fekkee mooy lam doon xool lu baax la lam doon dégg lu baax la lam doon wax lu baax la ruux day mën a am kàttanu jëf mooy tax ngay jekki-jekki fajar jot nga ni bërëb yeewu ca doo xam lu la yee ruugi moo am kàttan su boobaa jekki-jekki songu kaamil bi jël ko tàmbalee jàng alxuraan
jël xasida gi jàng ci turu yàlla wi sikkar turu yàlla kennal yàlla booba ruu moo am kattanu jëf ndax dafa dunde li ma wax léegi. su fekkee li nga doon xool nag baaxul, li nga doon dégg baaxul, li nga doon gis baaxul, ruu loolu lay jëfandikoo. su ko jëfandikoo it léegi day daal di ñàkk kàttan jëmm ëpp ko doole bés ko mu toog. jotaay bu mel nii tey bu ñuy waxtaan nelaw ngay njëkk a def wala ngaan kii daal moo bëri wax rek doo déglu waar, kenn du la mën a tee waar ba nga dégg. sawaawun alayhimu ansartahumu am lam tunsirhum la yuminuun ndax xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xizaawatun wa lahum azaabun asiim. te kat yaa ko doon fàggu, yaa ko wut. loolu mooy kallaa barraana ala qulubihim ndax lan maa kaanoo yaksibuun. mbokk yi xol dana dem ba xumaag tey fekk yaa ko fàggu rek. léegi nag su ruu jëfandikoo loola nag day ñàkk kàttanug jaamu yàlla. doo yeewu fajar, doo jàng alquran, doo jàng xasida, doo tudd yàlla, maanaam da ngay nekk waajoo xam ne daal gu ñàkk solo ngay doon. kon ngërëmul yàlla doo ko am. kon da ngay gis ni léegi jamono jii nit ñi buñ xëyee li ñuy xool mooy ku ci xëy bala ngaa yeewu li nga njëkk a def mooy taal sa portable ubbi sa TikTok tàmbali. lu lay retaan loo rek ngay xool, kuy saaga ngay dégg, léeg-léeg sax nga ànd ca wax lam doon wax. xel mi root loolu lépp sotti ko ci xol jëfandikoo ko. moo tax ngeen gis lii di xew du la neen. est-ce que la dàq jàng xasida ba noppi nga gis ko ci ak càggante, gis ku la dàq tudd yàlla ba noppi gis ko ci ak càggante. maanaam nga xam ni moom day boole duy ak tuur. xam nga xasida dafay sellal xol, alxuraan dafay sellal xol, tudd yàlla dafay sellal xol. waaye Sëriñ Tuubaa daan wax naan moytu leen jëm ci bërëb yanu paanu ndox te fu leen romb mu toog ngeen tàng pax sotti fa. bu leen àggee fa ngeen jëm du leen yóbbu ndox wala tuuti ngeen di yóbbu. loolu mooy ki def ndox ci mbuus ba noppi jël puso bënn ca suuf. te yàlla waxul ku jëf ma fay ko de, yàlla waxul ku jëf ma fay ko. mbokk yi yàlla man jaa ala wax, man jaa bil xasanati faloo xasru amsaaliha, waaye wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa ila mislaha. kon jëf ba yóbbu ko ci yàlla. wax sëñ Daaru Asan Njaay ni ko néeg bi ngay takk nag yow dong yaa koy takk. mas ngeen gis loolu kenn nit kuy takkum néeg nga xam ne bi mu defee càkkaar ba noppi rabatal ko boppam aj ñax mi ba noppi dafa samp jën yi, jënum àgg teg ca, dem ca weneen jën yëkkati teg ca ba néeg bi taxaw mu sàkket ko mu wër. xay woon na liggéey la ni ko waaw nii koy rafet na ni ko waaye nag dugg fi xalwatu weer. sëñ Daaru Asan Njaay def ca xalwatu ci néeg boobee weer ci Daaru Xudduus. ba mu génnee sëriñ ba doog faa dugg xalwatu, dugge fa nag ay salaatu ala nabi dong. ndeysaan waaw ay salaatu ala nabi dong la fa dugge ak alxuraanu karim kaamil bis bu nekk kaamil alxuraan tu najji naa junni ak yeneen salaatu yom cey boole. yonent salaa salaam fa la ko fekk foofee. yonent bi mu ñëwee dafa ànd ak ñeenti saxaaba yi: Ababakar Sadiq, Omar ibn Xattaab, Usmaan ibn Affaan, Ali ibn Abi Talib. ñoom ñoo ko seq. mu ñëw nuyoog Serigne Touba ba noppi du nelaw de. Serigne Touba daraan gis yonent bi fu mu toll, daraan toog ak moom jamono jum ko neexee, daraan toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadiim. mu ni ko dese nga ñetti weer ngir am ñeen fukki at, waaye nag maqaamaatu xutbaaniya moom jotagul ci yow, waaye nag ñaan naa suñ borom mu defal la ko. maam ñetti weer yi may naa la ko man, ñaanal naa la ko suñ borom. yonente bi lu mu ñaan suñ borom mu def. Sëriñ Tuubaa rek loolu de baax na lool, rëy na lool, waaye taxumaa jug. xutbu samaan mooy koo xam ni muus sax buy jàpp jinax sa ndigal la koy jàppee. muus
buy jàpp jinax fee ci sa ndigal la koy jàppe yaa yilif adduna bépp. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu taxumaa jug bokk ci ñeenti ñii la dar ci laa bëgg a bokk. yonent bi ne ko loolu moom daa faat waaye nag yow da ngay sama soppe te daa am ñu ko daan bëgg suñ leen ko yanee dañuy dellu ginnaaw te ku dellu ginnaaw da ngay yàqule te yow da ngay sama soppe bëgguma nga yàqule. Sëriñ Tuubaa ne ko róogi de laa muumul moom waaye nag jom ji attan na ko su ma yàlla téelee róogi jom ji attan na ko kun ko masa yan rek da ngaa dellu ginnaaw. moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan yan ban yanoon xutb ya ak labdaal ya te atta nun ko moo ko fab rawgaaye dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul lawaali la am ci laaya. sëriñ sépp naa xis lanu bambaay kaamil mbër yëpp soq lañu bambaay kaabal. Sëriñ Musaa Ka ni man zaaka fi zalika fal yu jari bi wa man yari baa bi taqaru bi ku weddi demal mus rek ku bëgg a am li mu am jaaral fi mu jaaroon dana jafe de waaye liñ fi bëgg a jàngale mooy bokk ci ahlul badar moo ko taxoon a jug dem ci géej gi nattoom bu mag bii yépp bokk ci ahlul badar la woon kon bokk na ca moo tax bi mu demee ba toll ci war a dem sëriñ bi bindul xasida gi bind ko weer bind ko juróom-ñaari fan bis bi mu waree def raxlatu maam dem dëkkaaleeg boroomam. Sëriñ Saliou daana wax naan guddi gàmm nga yebali ko guddi gii weesu neen dara jëru ko ci ab jullit dara. Sëriñ Tuubaa màggal gi da koo digle rek waaye gàmm moom da ko daan def sëñ bi jox ñu ci ndigal kon ndigal loolee mooy mottali. Sëriñ Tuubaa ne laa taxalu sayan bi xayri isni fal isnu sartun fii xabbo lisaani. ndigal dafa bokk ci li nga xam ne dafay yeggale jëf fa nga bëgg mu yegg waaw yàlla ñëpp wér ji yàlla ñëpp am tawfiq. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.